saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. A'uuzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli ginnaaw bu nu santee sunu borom julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam sant sunu yaakaari tey ak ëllëg sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim sant sëriñ Darou Assane mi nga xam ne moo nu booleeg Seexul Xadiim ñu yëkkate ay kàddu rek kàddu yoo xam ne noo ngi ko jële ci sunu kilifa muy sëriñ Saaliwu Njaay ñu ko wax sëriñ Ngunda moom mi nga xam ne moo fi teewal sëriñ Abdou Khadir mi nga xam ne moo tooge jataayib sëriñ Ousmane tooge jataayib sëriñ Darou Assane kon kàddu yuñ ci yëkkat rek ci ndigalul sëriñ Ngunda moomu lañ koy yëkkatee kàddu it nag la ca njëkk mooy ñaanal kilifa gi nga xam ne moo nekk ci biir di sëriñ Abdou Khadir ñaan suñu boroom guddal fanam te may ko wér ba naal yi nga xam ne naalal na ko maamam naalal ko way juróom ya sunu borom kàttanal ko ba mu def ko na mu ko bëggee te ñu ànd koog moom kon kàddu it mën nañoo wax ne ni ko mbokkee waxee rek kàddu cant rek lay doon cant ga it ci sëñ Darou Assane lay tàmbale damay wax ne ñun ñi nga xam ne doon ñuy tudd sëñ Darou Assane moo xam sët nga wala nga dib setaat wala nga dib taalibe man na maa wax ne sa werd leen rek la war a doon mooy alhamdulillahi rabbil alamin ndax moom sëñ Darou jëmm la joo xam ne ku yàlla booleeg moom war ngaa sant yàlla bu baax te di ko dëkke ndax jëmm la joo xam ne it du caagari nit ki dee bëgg a ànd ak moom rek ànd ak moom wala nit ki dee bëgg a bokk ak moom rek bokk ak moom waaye coobare suñu borom ak tawféexam moo cay boole nit kon bi nu suñu borom suturaalee tawféexal ñu ba ñu ànd ak moom kon nañ ko sant yàlla bu baax a baax moom sëñ Darou jëmm la joo xam ne it fu ko waay tudd da ngay gis wàccuwaay bi nga xam ne am nga ko ñi nga xam ne dañuy faral di génn di dem ci ndaje yi mbaa ñuy tukki di dem bitim réew ak yeneen yu nu mën a demee ñoom mën nañoo seede lii ma wax saa yoo déggee ñu tudd diw tudd sëñ Darou Assane na la wóor ne ñoo ña nga nekkal kenn ku nekk ñoom dana siggi xoolaat la loolu lu ko suñu borom jagleel la ndax moom sëñ Darou kat jëmm la joo xam ne yi sëñ Touba seede ci moom dafa doy sëkk ndax wax nañ ne bis mas naa ñëw di siyaar si sëriñ Touba bi mu siyaare ba dellu sëñ Touba ne ndax moos jëmba ngi nii joo xam ne di comme topp ci sa ginnaaw war ngaa waaxu loolu it bariwul fu ngeen dégg fu ne sëriñ Touba wax na ko ci nit te sëriñ Touba wax na ko ci sëñ Darou Assane sëriñ Touba it wax na ne sëñ Darou Assane day man ak moom ñi ngi mel ne ñaar ñuy wër garab ku fekkul ba ñu tàmbali xamoo ko jiitu loolu jagle la goo xam ne ci sëñ Darou Assane mii lañ ko mës a dégg déggaguñ ko ci keneen sëñ Samba it ñun ñëpp maasa nañ dégg muy wax ne waaye juróom dafay wax ne kat sëñ Darou Assane Ndiaye la ko góor di jiito ca sunu borom day lu neex sunu borom lay doon suñu borom def ko ci nit ki waaye du doon loo xam ne nit moo koy liggéey wala njàmbaarte di ko maye kon yooyu yëpp ay xeet la yoo xam ne ñun ñi yaakaar sëñ Darou Assane war nañ caa sant yàlla bu baax démb rek damay nettali boo xam ne dama daan dégg sama wayjur di ko nettali mu wax ne dafa mas a dem ci soxna May ba mu ñëwee fekk soxna May ci biir moom sëñ Talla mu toog ci biti ndax dafa dégg mu wax ak ay kilifa nee na mi ngi dégg ci seeni waxtaan ñoom kilifa yooyu di wax ak soxna May naan ko ku dem bër Europe
te amoo fa xarit bu yaakaar sëñ Daaru amoo fa xarit taalibe sëñ Daaru na la wóor na saw yoon du mel na nga ko bëggee kenn ku ne ci ñoom di wax la ngay séq njabootu ak sëñ Daaru Asan gi kenn ku nekk ci ñoom di ko nettali di wax ba yàlla dogalee soxna may ànd ak ñoom génn fekk sëñ Taala toog ci bunt bi nee na soxna may dafa wax ne alhamdulilahi rabbil alamin nun de lii ñu doon wax ci biir ndekete bi ñu koy wax sëtub sëñ Daaru Asan ngi ni toog ci biti daane bu fekkoonte ne kat wax nan lu wuteeg loolu tey gàcce dañoo dal waaye da alhamdulilahi rabbil alamin ba li ñu doon wax ci biirum nekk mënees na ko wax ci biti kon yooyu yëpp ay xeeti jagle la yoo xam ne sëñ Daaru Asan am na ko ñun ñi nga xam ne ay ndaw lan di faral di dem ci yeneen kër yi dañuy dégg ay nettali yoo xam ne wala ay wàccuwaay yoo xam ne dañ koy am te loolu yi dara waralu ko lu dul sëñ Daaru Asan loolu it yama cay nettali du bari am na ci boo xam ne man ak Abdou Ndiaye wilaay mi ci sama ginnaaw ñoo ànd dem fii ci kër sëñ Ibra Amar doon seeti ay doomam muy sëñ Mbàkke Amar ak sëñ Moodu Amar ñoom bi ñu présenté sëñ Ibra dafa wax sëñ Mbàkke ak sëñ Moodu ne leen man de saa yu ngeen ma présenté ku dëkk kër sëñ Daaru xol bu sedd xel mu dal mi may àndal yàlla rek laa koy seedeel ndax ñoom de kuy ànd ak ñoom am naa lu ma wóor ci ne ci siraatal mustaqim rek lañ lay teg am na ci yoon boo xam ne it man ak sëñ Fàllum sëñ Abdou Wudot ñoo ànd dem ci sëñ Cerno Jaw muy sëñ Mat Jaw Paxa fekk ñu soxla woon ko ba ñee wax ko liñ ko soxlaa bàggal moom it alhamdulilahi rabbil alamin la ci teg ne man de yàgg na maa ñaan yàlla ne ma yàlla na ma yàlla dimbali ba ma jaxasoog njabootu kër sëñ Daaru Asan kon dem naa ba sëti sëñ Daaru Asan dikk sama kër am lu ñu fiy soxla kon alhamdulilahi rabbil alamin rek laay teg ca loola kon loolu ñun ñiy génn di jaxasoog yeneen kër yi gis nañ wàccuwaay yi nga xam ne sëñ Daaru Asan am na ko ci biti kon alhamdulilahi rabbil alamin baneen ba ca tegee daaw wala daaw jékk doomi sëñ Abdul Aziz Si Dabaax dafa am bis bu mu doon def tudde ko sëriñ Touba sëñ Muntaxa woo sëñ Abdou Samatum sëñ Sohaybu jox ko ndigal ne ko na nga dajale ñi nga xam ne seen maam dafa àndoon ak sëriñ Touba bañ doon ab lim nga ànd ak ñoom ngeen dem teewal ma ca bis boobee ndax day bis bu ma ñor sëñ Abdou Samat dajale kilifa yi keroog am na ñoo xam ne ñoo fa teewaloon njabootu ak sëñ Daaru Asan keroog ba ñuy séddale gaasuwaal yi ba àgg ca ka fa teewal kër sëñ Daaru Asan ban ko joxee gaasuwaal dafa wax ne man dey rus naa ki fi toogal sëriñ Touba soxla sëñ Daaru Asan di ko laajub gaasuwaal ne ko rus naa ki fi teewal sëriñ Touba soxla sëñ Daaru Asan di ko laaj ab gaasuwaal keroog dañoo séddale gaasuwaal yi ñëpp am kenn rek moo fa jëlu gaasuwaal mooy ka fa teewal kër sëñ Daaru Asan bañ demee bay nuyoo sëñ Abdou Samad ne ku nuyoo nañ ko présenté ne diw kii mooy diw keroog la fa teew ci kilifa takk na trop ba ñuy nuyoo ku nuyoo jàll ba ñu agsi ca ka fa teewal kër sëñ Daaru Asan ba mu joxee loxoom sëñ Abdou Samad sëñ Basum sëñ Sall ambassadeur bi sëñ Modou Moustapha mi ne ko diw mii de moo fi teewal njaboot ak sëñ Daaru Asan dafa téewaat ci loxoom di wax ci sëñ Daaru Asan di wax ci sëñ Daaru Asan di wax ci sëñ Daaru Asan ba xaw a tàggoog sagoom wax ne ko toog naa sëñ Sohaybu bu wax ne man de su fekkonte ne jamonte ne maag sëriñ Daaru Asan sama mbubb mii laa jël faste ko mbubbam fu mu jëm yóbbaale ma sëñ Bas ne ko la ca gën a yéeme ci li may firndeel ci lii nga wax nag mooy gaasuwaal yi nga xam ne doon nañ ko séddale mbooleem ñun doon séddale ñëpp jël nañ waaye ki fi teewal kër sëñ Daaru Asan dong moo jël gaasuwaalam ndax nee na rus na kër sëñ Touba di soxla sëñ Daaru Asan mu koy laajub gaasuwaal kon loolu ay jagle la yoo xam ne noonu ñu yaakaar sëñ Daaru Asan war nañ ko jàpp bu baax te sant ci yàlla bu wér-wér kon loolu lu ma doon firndeel la rek doon ko ay xista yu ma doon ñett li tuuti la des nag ay kàddu cant rek la kon ñi ngi sant ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw mbooleem ku fi teew daal da nga seede ne sëñ Abdou Khadir sëriñ Ngunda ak ñu topp seen ginnaaw seenu cant ci yéen day lott nañ ci seenu fayit amuñu ko waaye ki nga xam ne ñoo tax ngeen di liggéey muy sëriñ Daaru Asan di sëriñ Ousmane ñoom de am nañu fay te bàyyi na leen ak ñoom te wóor nañu dana leen fay ba ngeen doyal ndax sëriñ Ousmane mii nu àndal li ko andi woon ci kër sëñ li ko andi ci kër sëñ Daaru wax nañ ne sëriñ Touba ci boppam moo woo Cheikh Ibra ba mu ñëw mu ne ko Cheikh Ibra mu ne ko Mbakke mu ne ko kër sëñ Daaru Asan de gis naa ne donge dañoo ëpp doole soxna yi nga xam ne ñoo leen war a saytu ne ko damaa bëggoon nag nga dem soo demee nga yokkal ma kër ga wax nañ ne Cheikh Ibra
dafa xool xam sëñ Darou Assane daraja ji ko yàlla jox xam sëñ Darou Assane cër bi nga xam ne suñu borom jox na ko mu ne man de la ma xam ci sëñ Darou Assane xalaatuma jàmbur di ko jël su ma amoon doom joo xam ne mën naa dem kër dama ko jël yóbbu waaye ndéem awma doom ju mën a dem kër sama rakk ji di soxna Astou Diop di tout tànk moom laa jël yóbbu kër sëñ Darou Assane wax nañ ne keroog bi nga xam ne soxna Astou Diop ñi ngi ko indi ci kër sëñ Darou Assane booba doonul mag ci saayir maanaam booba taxagul ñu déglu sëñ bi àggale may leen ñu tuuti rek sëñ bi àggale nañu ànd ko dal ku nekk na toog fi mu toogoon nañu ànd ko dal rek. waaw kon booba fekk na soxna Astou Diop moom it taxul bu mat a dem kër waaye nag yéene ji nga xam ne Cheikh Ibrahima am na ko ak li mu xam ci sëñ Darou Assane loolaa taxoon mu nekk naa jël sama rakk ji soxna Astou Diop dem yóbbu kër sëñ Darou wax nañ ne ba mu ñëwee da ko wax ne soxna su mu ne ko naam. mu ne ko diirub li ngay ne ci kër gi diirub li fi sëñ Darou Assane di nekk na nga fexe ba sëñ Darou Assane Ndiaye mii kat bu mu xam sa yitte ne ko na nga xam ne day ajjuma ju ne fu ma fekk ci àdduna danaa la yebal gileem akub safam wax nañ ne soxna Astou Diop diirub li mu fi nekk li muy jëfandikoo lu ci ëpp ci Cheikh Ibrahima lay jógee di ñëw ci moom loolu ku mel noonu nag yaakaar naa war naa mën a indi ku mel ne Serigne Ousmane moom soxna Astou Diop moom i keroog bi nga xam ne Serigne Touba jox na ndigal sëñ Darou Assane ngir mu war a dëkkoo soxna Fatja te fekk na booba sëñ Darou Assane yor na ñeent ci këram te dafa jaayante woon ak boromam ci nekkat moom du romb ñeent sëñ Tuubaa jox ko ndigalul jël soxna Fatja mi mu amuk jaaxle lool mu dajale soxna yi ne leen man kat ndigal defee ñëw lu jóge ci ku tedd ki te ma am lu ma jaayante woon ak sama borom ñu ne ko ndigalal lu mu moo leen ku tedd kat dafa joxe ndigal ci ne soxna Fatja mi nañ ko indi ci kër gi te jaayante woon ak sama borom ci ne du ma weesu ñeent loolu nag indi na mag jaaxle trop mu bëggoon a def li nga xam ne moom la ko sariya digal muy teg bant soxna Astou Diop moo ko wax ne ko Njaay teg bant moom du la ca fekk xam nga nooy def mu ne ko man mii ngay jël yeewi ma doonub taalibe ci biir kër gi te nga jëfe ndigalu Serigne Touba lii kon nag soxna Astou Diop mooy bu amee ku mel ne Serigne Ousmane kon gàcce ngalaama kon loolu war naa mën a nekk kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp suñu xol sedd na guy suñu xol sedd na lool sëriñ bi wax na ne mboolem ku fi teew mi ngi ñaan ci yàlla ak yonent bi ak sëriñ Tuubaa ak sëñ Daaru suñu borom faj say aajo yéen ñi nga xam ne yéeneen njaboot ak sëñ Ousmane sëriñ bi wax na ne mi ngi leen di sant waaye mi ngi leen di soññewaat it nag ngeen góorgóorluwaat ci daayira bii muy daayira sëñ Ousmane bii muy daayira sëriñ Darou Assane bii ndax dañuy wax ne daayira sëñ Daaru bii kat bureau bi boo koy seet njaboot ak sëñ Ousmane néew nañ ca lool te loola it nag la koy wane xam nañ lu mu doon kon nag sëriñ bi ne loolu nañ ca jug nan fexe ba daayira bi fu nu wootee na ci ñëpp wuy ji na ci ñëpp dox na ñëpp góorgóorlu jéem caa ràññeeku ni ci yeneen kër yëpp ràññikoo wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. waaw kon ci biir loolu ni ñu ko waxee woon rek wax ne sëriñ Ngonda moom mi nga xam ne moo fi teewal sëriñ Abdou Khadir ànd naa ki rakkam muy sëriñ Ousmane muy sëriñ Mbacke moom sëriñ Ousmane ak sëriñ Baara moom sëriñ Ousmane ak sëriñ Fallou moom sëriñ Ousmane kon ñoom ñoo ànd teewal fi sëriñ Abdou Khadir ak njaboot ak sëriñ Ousmane gi fi teew yëpp rek wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu sëriñ Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye